question bi ma lay posé tey mooy lan moo la gën a naqari ci góor nu muy yore jabaram. góor guy defante. defante mooy lan. nga meroog sa soxna di tongoo moom. maanaam meroo ko quoi ngeen toog lu yàgg du ngeen tuddati ci biir kër gi. waaw loolu du jikko bu baax. yow daal loolu da lay déranger ci. loolu day yàq ménage mënumaa meroog sama jëkkër 5 minutes yu mat mënuma ko. ah. lu mu ci mën di doon nan ko rek rek mu jeex. xuloo léegi juboo léegi. maa la wax loolu ak lu xuloo bi mën tamit ci saa si. maa la wax loolu kay. day yàq ménage baaxul day yàq diggante. lan ngay digal xale yu jigéen yi def loolu. muñ ak jël seen jikko nag jël sa jikko yow. fexe koo jox sa jëkkër. yar ko ci sa jikko mooy yoon parce que góor loo bëgg a dindi ci moom mën naa ne. mais lan nga wax ci mer yu sew nekk ak sa jëkkër mer. ay tongo da ngay gis ñu tongo ak sa jëkkër 1 mois 15 jours 10 jours loolu day yàq ménage. jërëjëf. mooy da ngay fekk sa jabar ci yenn milieu yi war koo mën a kaf ak moom ak ree di ko toroxal ci say biir digg am di jàmm. loolu aussi naqari na ma trop. waaw jabar daal man pour man. da ngeen am benn complicité boo xam ne. mais wane ni nii laa toll fi nii laa mel nii non man daal vraiment loolu d'accord. jërëjëf waay merci. asalaamaaleykum soxna si li ma lay laaj ban jikko moo la gën a naqari ci góor. asalaamaaleykum li ma gën a naqari ci góor ñi mooy góor gu am lépp ci këram. bàyyi fa sa soxna dem di doxaane loolu laa doon laaj te lan moo ko waral. jërëjëf. asalaamaaleykum mbokk yi Maguette la nga def maa ngi lay jaar. Maguette lan moo la gën a naqari ci jikko yi ci góor nu muy nekk ak jëkkëram. waaye El Hadj laaj na ma question bu am solo bu ma kontaanee wu tamit toll ci vraiment parce que fan yëpp maa ngi seetaan sa statut di ci jàng man tamit. mais ci góor ñi lenn rek moom xaw a naqari li may gis souvent nag ñu ci marché bi tout le temps. dama gis góor ñi. dañuy gis ñu solo jënd daal bu rafet jënd yëre bu cher. te boo gisee seen jabar da nga leen yërëm man loolu métti na ma trop ci góor ñi ma sañoon daal ñu changé loolu. deuxièmement mooy dañuy génn dem seen kër copain yi nga xamante ne ñu am bokk seen jabar bu ñu ñëwee di tali di mere seen jabar di taal vaisselle yu rafet yi ñu ko gis dara yu rafet te fekk joxuñu ko seen jabar man daal su ma sañoon jàppale seen jigéen ci biir kër gi bëgg naa loolu trop vraiment loolu naqare na ma. jërëjëf sax asalaamaaleykum aji maa ngi lay ziar bu baax a baax question bi ma lay posé mooy ban jikko la góor di nekk jabaram boo xamante ni jaadu ban moo la ci gën a metti. waaleykum salaam wa rahmatulah El Hadj maa ngi lay fay ñëw man de wax dëgg yàlla li ma gën a naqari mooy góor gu may nëbb ndax nëbbu daal bu xësee am ci diggante tongoo dina am yeneen ak ñeneen yoo foogul woon ci biir na man daal damaa bëgg ci kàttanu yàlla ak mbaax buñ dee ànd te njub rek tax ñoo ànd kenn nëbb sama jërëjëf ànd ci dëgg. jërëjëf. salaamaaleykum Ndeye Fall lan moo la gën a naqari ci góor ak jabaram. waaw góor gu mën a fen ak góor goo xam ne foo fanaan ne foofa la boobu rek dama naqari ci góor mais leneen naqari ma ci góor. asalaamaaleykum yaay booy nga ne lan nga wax ci góor yi. ma ni goro yi nañuy seetluwaal seen bopp bu baax ndax sama doom dafa takk jabar rek mu indi sa doom indi comme sa doom ci kër nga dox sa wàll ba mu jeex bëgg yow sa doom tey bu amee dépasse di ko jox jabaram sax nga ni yaa koy seere na ni moyandiku loolu ñun yaa ma saf mais bëgg naa na ni moyandiku loolu bu baax ñun mag ñi xam ne danoo dox suñu wàll ba mu wéy nañu ñaanal suñuy doom suñuy goro ñu may leen affaire boo xam ne dinañu mën a sëy toppatoo seeni jëkkër di togg lu neex diñu jox muy wet muy jaamu yàlla di ñaanal. jërëjëf yaay booy. salaamaaleykum laay maa ngi lay ziar bu baax a baax lan nga ma mën a wax ci góor gu comporté woo ak jabaram lan nga ci mën a wax. li ma ko mën a wax mooy man daal li ma mënta concevoir mooy boo nekkee si mbedd mi di foo ak jigéen ñi te boo duggee sa kër mel ni gaynde man moom loolu moom moo ma gën a. moo la gën a naqari ci góor. loolu moo ma naqari ci góor moom franchement. merci beaucoup.